bismillaahi ma fas yéene juray ba faf marsiyaali di qalbu kaawu tay ji dina jooy Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke Balla laay jooy qalbu kaawu tay ji dina. mbokk yi Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke radiyallahu anhu doom la ci Cheikh Mamadou Amine Bara mi nga xam ne mooy benn leer ci leer Cheikhul Khadim yi feeñat ca dëkk bu sell bee di Touba ci góor ñi. Sidi Muxtaar jëm la woon joo xam ni mën nañoo wax ni jullit yëpp a ko bokkoon ndax taxawaayu xalifatu rasul la taxawoon. Cheikh Sidi Muxtaar radiyallahu anhu nga xam ni ginnaaw suñ Baara moom moo nekk xalifa waaye xilaafaam googu gudd na lool waaye gàtt na lool ndax laata muy ñëw dafa mel ni ku doon jàng xilaafa gi. muy sëñ Sidi Muxtaar ibnu Mamadou Lamine Bara ibnu Xaadimu Rasuul. mag la woon mag mu baax mag la woon mag mu tedd mag la woon nekkoon magum lislaam. moo tax bi mu ñëwee rek kàddoom yu jëkk yi nga xëy moom la jëkk wax bokk na ci am lu mu dindi ci biir jullit ñi mooy tàqalikoo gi. nga xam ne bi mu toogee bokk na ci lim njëkk a def mooy ni bëggatuma dégg kuy xàjjale niti diine yi rawat na ñi nga xam ne ñooy liggéeyu mag ñi tarixa yi. la cay seere mooy wax ji mu waxoon ni bëggatuma dégg kuy wax ni diw tijaan la wala diw murit la te loolu ba mu ko waxee da koo jëf boole lislaam ji yëpp ci réew mi. kon sëñ Sidi Muxtaar turam ànd nag jëfam mais juddoom jikkoom couleur na ko ba xool li mu yóbbu ci màkk ni mu boolee diine ji ba yàlla waxee nañu booloo ba mu ñëwee dafa ne bëggatuma dégg benn tariixa ay jullit daal laa bañ a dégg. kon loolu yaakaar naa nekkoon na lu sedd xolu jullit yëpp waxuma sax taalibe yi waaye jullit yëpp la seddoon seen xol kon moom mën nañu wax ni nit kuy boole la woon. ànd gi di julleendoo benn bis ci ayit yi ci tariixa yi yàlla defal na ko. bokk na ci li ma gënoon a jàpp ci ay waxam te daan ko dimbali ko ba ci jamono ju nekk mooy li mu waxoon ni na ngeen amub yar te ami teggin daan ni ku yaruwut doo yor dara ak ay dëgg ndax nit bu yaru lu mu yor moomu ko. sëñ Sidi Muxtaar nekkoon na jëmm joo xam ni doxiinu mag ñi la doon doxee. ngeen xool nag li ko yàlla tombeele ngeen xool set ni mu mel ci diine yàlla dimbali ko mu nekk 7e xalif mottali sooroor yi 7 sooroor toog fi 7 ans. am na daal lu mu yokk ci liggéeyu maam borom Touba bii ku ne gis na itamit jumaay Touba jële liggéey ba mu fa def ku ne gis na itamit sumb bi mu sumboon fii ci Ndakaaru muy Masalikul Jinaan. Cheikh Sidi Muxtaar bi mu ñëwee bokk na ci yaatal yu rëy yu mu def ca Mbàkke Kajoor fexe ba ndox ma egg fa yaatu fa courant ba noona. tabe lool ba daa maye ñaare dina may nit kooku jàpp ni sëñ bi dafa juum tabe lool yorol nit seen kër seenu njaboot. mu yeesalaat pas-pas yi ndax lay firnde ci yeesalaat pas-pas mooy jumaay Masalikul Jinaan. mooy ñoom kat mën nañu wax ba daaneel duñ tudd wenn araf duñ tuddal xadis duñ tuddal benn baat alxuraan waaye lañ la wax lépp boo demee ci xadis mbaa alxuraan fekk ko fa kon loolu ay jagle la yoo xam ne moom yàlla jagleloon nag ko. fii jógee ànd ak communauté Lébu collectivité Lébu yëpp ànd ak Grand Serigne Dakar Ablaye Makhtar Diop bi ñu demee ma fekk mu sol ay verre mu toog ci kaw jàkkaarloog ñun ma ne góor gi daal ci sama xel laa ko wax yàlla waroon na maa may mu tekki veeram yi ma jàkkaarloog bëtam yu teddee kanam gu tedd gi. mu daal di mel ni ku mu jël loxo ndeyjooram ba ne wekket weer yi teg ko ci pooja ma xam ne dégg na li ma wax. dama gis benn bis ñu génne benn photo mu ngi toog nii ci néegam mu ngi toog ci lalu xànjar yooyu mag ñi daan toog ci néeg boo xam ni ñu ngi ko xadde ay zeng ma ne waaw ak yére yu oyof ya mu sol ci koo xam ni yaa ngi toog ci ay milliards sumb jumaa joo xamante ne 27 milliards la.
sa doom boo ko newut baa foo toll da ngay dëkk ci naan ko bàyyil nangam boo ne ko séen loo ko séenu ci lu ñaaw da nga ko ca séen boo ne ko miim bu ko miimal dara loo ko miimal mooma loolu nag Cheikh Sidi Mokhtar moo ko firi moo tax yàggu fi ndax xajoon na fi ndax njariñ képp la dundam feese ci ndaka jekk. koo xam ni jullit dafa bëgg màkk lool waaye ñëpp ci jullit ñi mënuñoo yóbbu seen bopp mu sas boppam di yóbbu nit ñi màkka lim bu takku ci aj gu ne. moo tax nag Cheikh Sidi Mokhtar yi tamit bàyyi woon loolu xel attana tabaxal yàlla jàkk yi 27 milliards ba pare nekk ci néeg boo xamante ni boo ñëwee ñu ne la kii mooy xalifa Serigne Touba kii mooy borom milliards yi da nga naan déedéet. li ci gën a leer daal nga xam moom bët tege na ca man koo wax mooy benn kàddu jullit yi loolu moom yàlla may na ko ci loo xam mayu ko ñu bari. ay ngëneel yu bari yu daje ci moom niñ koy limee ci juróom-ñaari waaye am ay tawfiix yu bari ci moom doomi Sëñ Tuubaa yi fi mujjoon ci jamono dañ ko doyloo woon lool. nga xam ni kon nitu àdduna ak nitu yàlla du benn parce que nitu àdduna yi ci seeni dëkkuwaay ngay xam ni ñii ay nitu àdduna lañ. loolu am na lu bari lu mu ci def ci ay jéego kon kooku bu ñu ko defal hommage ci la 11 bi noo ngi ciy woote moom it guddi googu ñun ñëpp ñu ànd bokk ko ngir xam ni ku mat a fàttaliku mi ngi noonu ndax lislaam moo soxla ñu mel noonu. loolu dañ ci sant yàlla di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala yàggal fi xalifaam bi fi nekk sëñ Moustapha. kon ñu ngi koy ñaan mu yàlla doon leeram ki ko wutu sëñ Mountakha Bassir yàlla na yàlla may ko lu muy yéene moom mi nga xam ni moo jël 30 quelques milliards def ko ci li nga xam ne yonent bi nee na xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu mu def ko ci xam-xam. góor gu tedd googu yal na yàlla yokk leeru bàmmeelam te Cheikh Sidi Mokhtar boo ko nee jàkk rek xam ni nitu jàmm la waaw boo ko nee jàkk rek xam ni nitu jàmm la fa tabaarakallah yal na yàlla taas ñu ci barkeem yal na yàlla yokk leeru bàmmeelam lim fi sumb bàyyi ko fi Serigne Mountakha yal na ko àggale ànd ko njaboot gi at yu bari lool te mu ànd ak wér ak ñi ko ciy jàppale yëpp ak njabootu maam borom Touba yëpp. kon ñooña jàngat seenu dund ngir di ko xamle day tax am ay bunt yu ñu mën a jaare ba fi ñu bëgg àgg fa ci lislaam ak ci àdduna ak ci àllaaxira kon noo ngi ñaan di wàcc sunu kàddu foofu rek di leen xaarloo bis boobu di wax rek allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina walana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi wa sallim tasliman allahumma farij alhammi kashif alhammi mujibu da'watal mudtarina rahmanu dunya wal akhirati wa rahimuhuma anta tarhamuna farhamna bi rahmatin tughnina biha rahmatin shawaka wa kamilan kullama nanhu wa naqsuruhu wa hab lana kullama taru ya allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalamu ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin barik alquran qasida yi Cheikh Sidi Mokhtar nax nanu ni ba dem tey bilaay ñun suñu sañoon doo dem tey sanaal yu rëy Mbàkke rafet na lool jumaa yi Tuuba Mbàkke rafet na lool yeesalaat nga ko ba yokk ñaari sooroon mu jëm